mbokk yi tey damay ñëw di waxtaane yéen si xam-xam bi nga xam ne xam-xamu pël la mu jëm si wàllu takk ak fas. takk ak fas nag bu ñu ko waxee du ay yëfu caaxaan ndax dañoo nekk di dund si àdduna boo xam ne tey rek mun ngaa war ne tey dana neex sa diggante yow ak nit moo xam nit kooku noonu sa jabar la wala sa jëkkër la wala ki nga bëgganteel la wala ki nga xam ne sa patron la wala ki nga xam ne sa mag la wala sa rakk wala koo xam ne sa xarit la ngeen déggoo tey jii ni mun ngaa war ne yéen a ngi déggoo mais suba séparation mën naa am dëddale mën naa am ndaxte nit ñi dañuy yàq diggante yi lu nekk mën na si am pour loolu nga mën koo ñag nag ndaxte doo tabax sa kër ba pare dugg rek tëdd noonu foog nga ut sa ay giri ut sa ay buntu protéger sa bopp ba nga xam ne ñag nga fi nga xam ne fa nga nekk kon couple noonu lañ koy ñagee diggante noonu lañ koy ñagee diggante nag yemul si ay jëkkër ak jabar yemul si ñaar ñu bëggante diggante dafa yaatu am nañ koo xam ne da ngay ni liggéey yi ñaar bëggoo seen diggante yàqu ndax su yàqoo rek da nga ko ñàkk ba nga xam ne opportunité bu nga am si moom moo tax ñaareel yii nii xam-xam yi am solo waaye du ay caaxaan bu da ngay dem gis ma sàmm mu toog fële nga di ko takk wala di ko fas wala di ko def ay mbir déedéet wala gis ma dem mu toog fële nga bëgg ko def ay mbir mais tey bu dee farata la baax na ngay sëy ak nit commencement bi neexoon na moo xam ni sa jëkkër wala sa jabar nga jékki-jékki gis ne déggoowu leen toujours ay problème la jafe-jafe fii jàppal fii dégg nga te doo xam yenn saa yi mën na leen a dëddale yenn saa ay mbir mën na see am te loolu ñëpp koy dund képp kuy dund lu neex tey jii si diggante jàppal na suba mën ngaa dund lu la naqari ndaxte man mii de waxee yéen xam naa li ma leen wax ndaxte chaque jour ma jot ay nit yu may jàmbat loolu wala nga bëgg nit bëgg ko takk wala nga bëgg sëy ak moom am ñu taxaw ne du fi amee am na ñuy def ay mbir am na ñuy nangam dégg te nga xam ne yow kii bëgg nga ko te moom rek nga bëgg kooku nag foofu farata la pour sëy mën fa am wala ngay liggéey ak nit bëgg koo ñàkk ndaxte yaa ngi ci am xéwal yaa ngi ci gis sa bopp te ragal nga ñu séparé leen ëllëg wala nit ki jékki-jékki soppeeku yooyu itam ay farata la nit ki bu ñu ko defee foofu dañu fi am bàkkaar wala tey sa mag ak sa rak ngeen nekk gis-gis du ngeen déggoo toujours ay problème la yooyu ay farata la moo tax na may waxtaan ak yéen si lii na leen nekkul loo xam ne dañuy ñëw di ko jël di ko defal nit ñi noonu te xam-xam boo xam ne la mag moo ñu ko jox te bi mu ñu koy jox itam dénk nañu ñun nag at borom xam-xam boo mënti doon ak benn bépp xam-xam boo ñu mën a jox ñun dañuy wakkilu si yàlla ndax yàlla mooy mottali lépp mënuñ dara lu waaye def mu sotti yàlla la neex waaye nag daneen wardu nit ki si suñu joxee xam-xam te itam testé nañ ko te gis si lii nii si xàncu ngi gis lañ koy liggéey si àll itam lañ koy liggéey kenn du ko liggéey si kër si àll lañ koy liggéey lii dañoo déplacé wu dem jàng ko yàlla dogal nag ki nga xam ne jox nañu ko waxtaan si ñun nag bu ñëwee si waxtaan yi yéen itam dañu wax ne képp kuy ñëw si ñun pour ñu ñaanal la si loolu si wàllu diggante wala mu mën nga jaaxle nga xam ne nag si man mii ngay ñëw jàmm laa ko yow yàlla suñu borom moo doon sotti waaye nag bu ñu jiitalee bu ñu jiitalee xam-xam bi ñu yàlla jox jiite si yërmande yàlla dañ si dafa toog te nekkul loo xam ne si ñu sonal kenn la nekkul loo xam ne si ñu sonal lii amul kenn ku ñu ñaanal si ñu naan la fay ñu nangam yaa seet loo am teg suñu loxo parce que loolu la ñuy góor gi digal loolu la ñuy sant dégg nga kon képp koo xam ne itoo na ko nañu yónnee message si whatsapp bi wala mu wooñu 76 605 63 19 su ko defee incha allahu rabbi bu neexee yàlla moom suñu borom incha allah sa xol dana seddu lool da nga bëgg ndaxte nekkul loo xam ne dañoo tëb tëb ñëw di si waxtaan ak yéen ndax essayé nañ ko xool nañ ko am na ñu si jot a jëflanteel waaye maa ngi leen di ñaan rek ndaxte àddina bi ñu nekk dafa gàtt ñun yiw lañ bëgg ak xasanaat ak ay baraka ak ay tiyaaba bëgguñu benn bàkkaar bëgguñoo def lu lor nit bëgg neen am na ay sëy yoo xam ne tey jamono jii ginnaaw yàlla suñu borom mën naa xam ne suñu loxo jaar na si ba mu sedd guy ba mu neex te loolu nag xol bu sedd la ndaxte fu ñu toog rek mën naa lii mën nañoo dugal àjjana waaye lépp lu ñuy dugal àjjana nag moo ñu gënal lu ñuy dugal safara moo ñu gënal lu ñuy indi ay bàkkaar kon képp ku ñu ñëw di ñu liggéey nañu wax njub bu ñu nax bu ñu fen bu ñu wax loo xam ne si itam ëllëg dañ koy def si am nañ si rëcc kon loolu laa ñëwoon tey ne dina si waxtaan ak yéen képp koo xam ne ittoo na ko daal bu ci jéggee waxtaan dana xool lu ñu la ko liggéeyee si numéro bu 76 605 63 19 ñu ngi ñëw fi suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu